مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla mi nga xamee ne moom mooy julli ci ab yonente bi nga xam ne mooy yonente bi mu tànn. yàlla na yàlla julli ci moom sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoo moom. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp daaray salaatu ala nabi nu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci lenn ci njëriñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. bu ñu demee ci nuuru daarayni fii xidmatil xaami anil aarayni te Cheikhul Xadim def ko mu bokk ci téere yi nga xamee ne téere julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la. julli yu neex, julli yu rafet, julli yu taaru nga xam ne mat na junniy bayit ak ñetti téeméer ak lu topp te ci mujjug sëñ bi la ko sëñ bi defar maanaam ci atam yu mujj ci njaareem. dañuy fekk sëñ bi wax ci am ay bayit yu ci indi nee na yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran xattuniru birra. yow yàlla yaay ki nga xamee ne ku julli ci yonent bi benn yoon nga julli ci moom fukki yoon. daxaat ba ci kanam mu ne yaa man yuwassilu li di ashrin mia bi jaahihi yaa man xama an sayya. yow yàlla yaay ki nga xamee ne ku julli ci yonent bi benn yoon nga julli ci moom fukki yoon waaye yow it yaay ki nga xamee ne ku julli ci yonent bi fukki yoon nga julli ci moom téeméer yoon. yaa man yuwassilu li si adrin li si ashrin mia. mu ne nicma shafiun man alayhi miata salla ihtawa alfan tafuuqu fi ata. mu ne yàlla tamit mooy ki nga xamee ne képp ku julli ci yonent bi nga xamee ne mooy ramu nit ñi képp ku julli ci moom téeméer yoon ah yàlla julli ci yow junni yoon. mu ne ci kanamaat mu ne wa huwa alladi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa. képp ku julli ci yonent bi junni yoon ah nee na nag nga dugg ajana. kon gis nga loolu sëñ bi wax ci njëlbeenug téere bu màgg boobu te mooy Nuuru Daarayni te mu way ko te loolu ab hadis la. mu ne ku julli ci yonent bi benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon nga julli ci yonent bi fukki yoon yàlla julli ci yow téeméer yoon nga julli ci yonent bi téeméer yoon yàlla julli ci yow junni yoon nga julli ci yonent bi junni yoon nag ah dugg ajana. te ku dugg ajana nag ah mu ci sawara salal muna wa fil jinaani yultafa. kon gis nga mu ngi noonu ci njëlbeen ak Nuuru Daarayni wax naa ko téere bu neex boobu nga xam ne kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jaaree ko ci xasiida googu da nga am xéewal, da nga am ubbi dënn, da nga am bayre te it njëriñ yu bare bare ñu ngi ci julli ci yonent bi ci xasiida googu nga xam ne xasiida gu ci nekk rek la ca nekk ca leer, la ca nekk ci ngëneel, la ca nekk ci ay xéewal kenn xamul lu mu toll. wax naa ko sëñ bi mu ko bindee at yooyu ñu mujj ci njaareem xéwal ga dafa bari ngir sababu xasiida gi nga xam ne xasiida ak salaatu ala nabi la te mooy Nuuru Daarayni fi xidmatil xaami anil xaarini di téere bu am solo. xasiida gu doy waar la moom Nuuru Daarayni. sëñ baa ngi naan
wajhal bihi xurufa til muqaddama maqbulatan barakatan muazzama te mooy na nga nangu muqaddama bii muy Nuuru Daarayni na nga ko nangu na nga màggal barkeem wajhal xurufaha busaaratan tunir xalbal lati biha yusalli yaa munir na nga def xaraf yii di Nuuru Daarayni muy ay mbégte yoo xam ne day leeral xolub ku koy jullee yaa munir yow yàlla mi aji leeral ji warfax liman biha yusalli dikra wajbur lohul xaatira wasrax sadra wax yàlla képp koo xam ne yaa ngi julli ci yonent bi jaaree ko ci xasida ak Nuuru Daarayni yi nañ la yëkkati sa tur moo tax jànkatu Nuuru Daarayni de faaw mu am bay de te nag wajbur lohul xaatira dara du ko déranger du am stress suñ borom day na ubbi dënam wasrax sadra muy xasida goo xam ne salaatu yu neex mi ngi ci xasida gi bi ko sëñ bi defaree rek xéwal yi daa bëri njaarim lool koy jàng faaw nga bëri xéwal xoolal salaatu gi salli salaatan tamla u samaa wala arda yaa man xaadali namaa maha salaamin yartaqi lil arshi wa yamla ul kursiya yaasal farsi wa yudxilaani l bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabi muntaxa muhammadi wa alihi wa sahbihi walhamadi mu ne yàlla nga julli goo xam day fees dell asamaan ak suuf julli goo xam day fees asamaan ak suuf ànd ak sëlmal goo xam ne day yéeg ba ci aras mu fees kursi julli ak sëlmal googu nag na dugal ba faw ci dappetu mbégte ci xolu yonent bi nga xam ne mooy mbégte mu ko jege ak ku sore loolee nag julli googu nag may wax ak sëlmal googu nag yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne moom la yàlla tànn mooy Muhammad ànd ak ñooñam ak i saabaam xoolal salaatu googu waaye xoolal salaatu gi salli salaatan laa tasaalu saatia anwaaruha kulla ijaabin xaatia maha salaamin nuuruhu yutahiru xalbal musalli wa bihi yumahiru ala allati jaxaltuhu wasila laka wa xaadiril huda wa qiila sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi fil haali wal maali nga xam ne julli googu ku ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faw sa xol set faw sa xol am leer kon ñu ngi noonu téere bu doy waar la waaye gis nga boo demee ca Majmuhun Nurayni da nga fekk Sëñ Tuubaa di wax ci njariñal julli ci yonent bi mu ne wa mimma yunji aydan min adabil xabri kasratu salaati ala nabii sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci liy musle ci mbugalam bàmmeel mooy bari li julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sax allahuma salli ala sayyidina muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika alfan lil hayyi wal mayit nee ne lii ak jotaloo ci sawara te mooy salaatu gi junni yoon kuy dund mën na koo def defal mu xam kuy dund mën na koo defal ko faatu allahuma salli ala sayyidina muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika ba tey sax ci Majmuhun Nurayni da nga ko fekk sëñ bi am nu mu fay indi te mooy dafa wax ne imaamu Shaafi radiyallahu anhu dañ koo gis ci nelaw ginnaaw ba mu faatoo ñu ne ko waa yow noo def ak yàlla mu ne yàlla jéggal na ma ñu ne ko waa ci lan la yàlla jéggalee mu ne ci juróomi baat yu ma daan julle ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko yan la mu ne allahuma salli ala muhammadin bi adadi man salla alayhi wa salli ala muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi wa salli ala muhammadin kama amartana bissalati alayhi wa salli ala muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi wa salli ala muhammadin kama tanbaxi salaatu alayhi sëñ Tuubaa nee na imaamu Shaafi nee na ci julli ci yonent bi ci julli yii la ko sunu borom jéggale kon gis ngeen ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na njariñ lool ba tey bokk na ci njariñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy saa yoo julli ci yonent bi benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon man salla alayya salaatan sallallahu alayhi biha hasran saa yoo julli ci yonent bi benn yoon rek
yàlla tudd la ca malul ahla tàggala fa fukki yoon ci kanamu malaaka yëpp nga xam ne seen lim kenn xamul nu mu toll bu la yàlla tàggee fa fan bu noppi malaaka yëpp tàggala kañ la fa te loolu yool bu màgg la boo xam ne kenn xamul nu mu toll julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax suñ borom jéggal la say bàkkaar yuxfaru lakum maa taqaddama min dambika sa bàkkaar yu jiitoon yëpp suñ borom dala koy jéggal gis nga ko ci xadisu Ubay ibnu Kaab boobu ba mu ko waxee dala ko isan tukk fa hammuka wa yuxfaru laka danbak nga xam ne xadis bu wér la ba tey say problème yëpp say njàqar yëpp say stress yëpp boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama sun borom dala koy fegal dalay wuñul njàqar yooyu sun borom dalay fajal say aajo ndax jël nañ ci jaabir mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli ci man bis bu ne téeméeri yoon yàlla fajal la téeméeri aajo juróom-ñaar fukki ya àllaaxira la fanweeri ci mu fajal la ko fii ci àdduna xadis bi xadisun xasan kon boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sun borom fajal la juróom-ñaar fukki aajo ci àllaaxira ndax yi te nag fajug aajo àllaaxira ak am solo ndax njàqare àllaaxira lu bare bare la sun borom nag musul la ci barkeb julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kuy julli ci yonent bi da ngay jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga koy jege ci barab yëpp ci àllaaxira bu ñuy peese jëf ya bu téeree daaw bu ñu jégg siraat loolu yëpp da ngay jege ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént xataa sax ba gis ko ci lu dul gént ci lu dul ay nelaw nga gis ko yàqatan laa manaam yàqatan loolu jël nañ ci ay nit ñu bare bare ñoo xam dañ daan bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi di leen dikkal lu bare bare bari ci ay gént ba yonent bi leen dikkal lu bare bare ci ay gént dégg nañ ci sëriñ Sambay radiyallahu anhu mu ne kuy saxal bis jot nga julli ci yonent bi fukki junni yoon boo ko saxalee diir bu yàgg da nga dem ba di gént yonent bi lu bare bare boo saxalee julli ci yonent bi téeméeri junni yoon par bis 100 000 fois par bis saxal ko diir bu yàgg moom itam da nga dem ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci lu dul ay nelaw am na sax ku ñuy wax al Cheikh Ahmad Dardir moom amoon na tawféex yi daan bari li mu julli ci yonent bi ba guddi gu jot mu gént gis yonent bi sallallahu guddi gu jot mu gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al Cheikh Ahmad Dardir kon julli ci yonent bi day waral gént yonent bi lu bari day waral sax dem ba gis yonent bi ci lu dul ay nelaw julli ci yonent bi day waral nit ki yonent bi ràmm ko ba bu ëllëgee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yëkkati darajay nit ki ëllëg ci àjjana waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax yonent bi delloo la nuyoo saa yoo julli ci yonent bi sëlmal ci moom yonent bi sun borom delloo ko ruuxam mu delloo la nuyoo maa min ahadin yusallimu alayya ila raddallahu alayya ruuhi hatta arudda alayhi salaam julli ci yonent bi day waral ñu sa tur ñu di ko tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo lay ëpp lañ lay tudd ci yonent bi ndax daa am malaaka mu nekk ci xabru yonent bi saa yu nit jullee ci moom mu ne ko yow yàlla yow yonent bi yàlla bi diw doomi diw ak diw julli na ci yow kon nag ku ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la ëpp la ñuy tudd aw turam fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi fii doy naa yem ci julli njëriñal lenn ci njëriñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yooyu képp koo xam ne da ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax sa ñaan ñu di ko nangu ndax yonent bi moo ne ñaan kat dañ koy tëj ci diggante asamaan ak suuf ñaan gi du àgg mukk lu dul da ngaa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu xadis boobu ñu ngi ko jëlee ci Umar ibn Xataab kon képp ku bëgg a am ijaaba képp ku bëgg loo ñaan mu nangu del bare looy julli ci yonent bi rawatee nag nga jël julli gi nga xam ne sëñ Tuubaa indi na ko ci muqaddamatul xidma indi na ko ci muqaddamatul kubra allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin al habib
wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi mimman duhaahum tastajib te loolu mooy yàlla nga julli sëlmal yàlla nga julli ca sa soppe ba Muhammad te sëlmal ci ñoom ak ñoom ak saabaam te yàlla maa ngi la ñaan ci barke bi yonent bi nga boole ma ci ñi nga xamee ne seeni ñaan dañ koy nangu kon salaatu googu ku koy jàng lu bari da nga dem ba nekk mustajaabu daxwa te mooy lépp loo ñaan te suñu borom nangu ko yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne luñ ñaan ñu nangu ko yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba bari lañ koy gént yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam dañuy julli ci yonent bi lu bare bare ba àgg ci maqaamam gis yonent bi ci lu dul ay gént wa ma dalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bi jaahi sayyidina muhammadi wa alihi ma saabil hummadi